asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ñett fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim bi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo àllarba ñu nekk nag des cee tere rek wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi noo ngi muslu ci yàlla ci ayu fitna naaudu billahi min charril fitan naaudu billahi min charril fitan xadiisu bis bi jëlees na ci abi waaqit allaysi yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi salallahu alayhi wa sallama nee na fitna dina am ñu ne ko bu boobaa yow yonente bi yàlla bi naka la ñuy def mu ne leen da ngeen di dellu ca seen mbir mu njëkk ma maanaam da ngeen di dellu te na lislaam tàmbalee woon te mooy tënku ci njàngalem yàlla akub yonenteem xadis bi at-Tabaraani génnee na ko an abi waaqid al-Laysi radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innaha satakunu fitna fa qaalu kayfa lana ya rasulallah aw kayfa nasna qaal turjauna ila amrikum al awal axrajahu at-Tabaraani ba waxtam dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn gee 20h22 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññee benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent diso 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin